ay man li tax yàlla mooy ma doom bu jigéen moo ko xam dama koy rey ndax la looloo jar a laaj sëñ daam xale jigéen ñi nekk ci dëkk bi nii du dëgg du yoon waaw mais jamono naqari rek xale jigéen ñi nekk ci dëkk bi ñaaw na billaahi ñaaw na ndeysaan imagine xale bu jigéen ngay daje ci mbedd bi na soxlay dugg sama bët man da ngay seen ween yaa ngi ca bit seen dënkurunk yi gis nga fii dënkurunk yi bu nu tollee fee da nga koy seen seen dënkurunk yi na dëgg nag du yoon man ko waxta dee man ko waxta dee loolu yoon wax rek laa mën wax naa guddi wax bëccëg mais mënuma ci dara xale yi mënu leen dara wax na rek léegi sax sa doom boo ko dóoree ñu yóbbu la ci yoon da ngay bàyyam nan waxante dëgg man réew la ne doy na waar daal jamono doy na waar daal wallahi da nga ñàkk waaw bàyyi li ngay wax kat dëkk bi daal boolaa maa dee ñu naan dafa dëgër weer wi nii yu bon yi rek la yu bon yi kese la waaw yu bon yi kese la ndax fii ay mag ñu baax fi ne de wallahi yaay lu baax rek lañ fi war a def nag lu baax rek lañ fi war a def waaye xam nga ni tey ji liñ ne daawul ges def ci li nga xamante ni daaw ko def ci mbedd da ngay dox di ko gis liñ daan def guddi léegi bëccëg lañ koy def léegi loolu lan la kenn daa xam am sa bu loolu weesoo nag war nañoo jug suñu bopp ñun ñii waaw xam nga ndax waa bitigu Amadou guddi bitigu Amadou bëccëg ah yow sax ñoo la tane ndax lu mu bon man takk naa ba fase waaye yow takk koo bàyyi woo kii moom damay dégg maan am na rek waaye gisaguma soxnaam ba léegi te juróom benn at ngi nii xaw fukki at ñi ànd daa ñëwagul de waaye yow war ngaa jug sa bopp xaw ma nag ni mu demee moo tax ndaw yi si maanaam jigéen ñi ñëwun la xam nga boo ràggee moom comme man dañuy ñëw waaye yow da ngaa xaw a bari da ngaa bari bu ma catu kaar dama xarit nga waaye da ngaa bari kaar bu ma catu kaar bu ma catu waaw ndoxum si dee ma daal rek waaye bu wéree danaa takk léegi lu mu jaga saay daa da nga wax ci gone yi rek da nga wax ci gone yi de xale yi nag kenn mënu leen a muñ way yow bu ñuy dox tëgali ween seen ginnaaw ñu jël sànni ko cek jaawul takki yëf yoo xamante ni foo dégg ñu dégg kese barke dem benn xale damaa dajeeg moom gis nga bi mu ne ma tonton Guèye ma ne ko naam bu ma xoolee noonu rek damaa daan na nga lekk xam da ngaa yàgg a caga nag da ngaa caga de moo xati de da ngaa yàgg caga mooy jën wax léegi man daal beneen solution laa am mooy lan gis nga sànc bii waaw sànc bii waaw goos bi ko yor xale bu baax la kan goos bi yor sànc bii bëgg naa bu jamono mooy sàncem njaay bi sàncem njaay bi bu ñëwee ñu dem gis ko bu nu mënee jël journée ñu jël ñu moo gën suñ wax ju bari ji de ah ñu kenn rawuñu kenn foo dem léegi yow sànq boo fa demee loo fay liggéey yow nan dem rek ñun lu ñu am baax na lu ñu am baax na loolu kay loolu nañ xool nu fa demee rek après dañ ci dem après dañ ci dem moo gën toogaay bi ah bu dee nag bëgg ngeen da ngeen may topp rek ah waaw gisoo loolu yow moo gën toogaay bi non moo gën toogaay bi dañ xool sànc bi nan dem ñu dem sànc ba bu ñu demee rek waxtaan ak goosam lu ñu mën a dimbalee rek ñu dimbalee ko amul solo waaw amul solo doon ay kilifa ba pare te amoo métier moom araam na moom daa xul guddi baaxul yàlla ci yàlla ñëwal ci benn production man moom laay wax mooy chaîne bi ma neex ma benn production man moo ma neex ne leen benn production mooy chaîne bi ma saab soo ko bëggee gis demal ba YouTube nga tapé benn production. salaamaaleykum. waaleykum salaam. jaay jaay si jàmm ñu sant baax kay. naka coono yi. alhamdulilah boy. alhamdulilah jaay jërëjëf jaay jërëjëf jaay. alhamdulilah. ñu sant baax kay. alhamdulilah. Harikalla. maa ngi jàmm. sant baax kay. Harikalla. alhamdulilah. Harikalla. sant wi. seen sant wi. Jóob sant wi. king lañ may wax ah king. dama sadik père king lañ may wax boo sadikee rek day am tur bi may waaw woo ndeysaan wallaay wallaay wala may woo king yaay na ngeen def ak coono yi naka liggéey bi Harikalla Njaay Ndilaa Njaay Harikalla Njaay Ndilaa Njaay booy bu baax ngi ndeysaan dégg na li ngay def su koy yoroo sa xaalis rek nga moom di ko naan sàngara wala nga ko tax yàlla dëgg la jàkka ji nii mu mel gën a yàlla moom yes soli seede yàlla dégg nga
ndeysaan ci yàlla ak yàlla waaw yal na yàlla defal la jàmm wax sax jël damay jooy sax xam naa ni toogaay bi war nga noo xàmmee ndax ñun fii la ñuy xëy fii la ñuy gont bisu ko Amadou fii fa la ñuy xëy fa la ñuy gont waaye sànq bi ñu toogee nag dañoo yedd suñu bopp ndax nit ki moom boo ñàkkee jom ñàkk ful la say bàyyi la sax waaye duñ ko rus a wax duñ ko rus a wax waaw ñun suñu ñàkk jom gi du dara waaye yàlla mënu ko na toog ñu ñàkk jom nangu noo xëy nangu noo gont ñu gis nag ni comme yu mel nii dañ ciy jël ay nit dëgg la ñëwoon rek bëggoon daan suñu doole waaw ñun daal dañoo bëggoon a liggéey maanaam Njaay sëñ Njaay dëgguma la Ibou bi sax li wax waaye sama gars yi kam li wax rek mooy dëgg ndax ñun wax dëgg yàlla ay mag la day borom kër la waaye buñ xëyee toog fële rek bitigu Amadou ndax Amadou moom it ko baax la saa yu xëyee ña nga ci bitig ba toog di gaara fa wax ji nag daa bari liggéeyee ko gën li waykat bi di way naan kuy wër di wax ak kii liggéey jamuñ mënuñoo yem waaw voilà dégg nga waaw bëgg nañ ko trop nag waaw mais sant bi la ndeysaan gars yi ñu ngi sant ñu liggéey dëgg la ñi nga xam ne ñooy tabax ñi ñooy yenn mool yi yéen am saa am naa fa 25 camions suuf yi war a ñëw 35 camions xeer ak ay fer ñu war a aj waaw parce que sànje bi moo xam naa ne sooy na mais bii moo ci des waaw du ñoo war a yéegal suuf yi ak xeer yi ak ndox mi aussi parce que ay 25 camions suuf la war a yéeg maa ni kii waaw ay 35 yii dafa war a yéeg aussi yii yëpp war a yéeg koy baxal non xeer yi moom day yéegal yooyu yëpp day yéeg yii daal birigé moom bokk ci rek liggéey yëpp day yéeg ay 30 ak am na camions yi ñëwagul aussi ñu dem dañ ko war a yéegal ay 35 camions la xam naa ne kii daal to aussi comme ay man ngeen dinaa leen utal salaire yu baax daal yoo xam ne journée bi dina am solo daal xanaa liggéey bi ni ngeen tey kontaan du fa yàlla xanaa bëgg liggéey ngeen ciment yu weex yi day yéegaat yii yëpp day yéeg day yéeg xam naa ne bëgg liggéey ngeen déet déet seen déet ngeen def am bëgg ñu tàmbali lu xew sëñ Njaay lu xew yii yëpp ay yéeg day yéeg ndox mi waaw même ndox mi aussi day yéeg sëñ Njaay am na yu desaat parce que maçon yi sax dañoo soxla ndox pour le temps nii mu ngeen a commencé ñii dañuy dem ah yow de ku bëgg liggéey nga vraiment ku bëgg liggéey nga parce que ba ñuy demee yow yaa ngi def waaw day yéeg bëgg liggéey nga yëpp day yéeg ñu tàmbali ñu tàmbali liggéey bi ñu tàmbali sëñ Ndiaye waay ñu tàmbali bu mënoon retaan tubaab sax retaan la ko ah déet dama kontaan ci liggéey bi yow moom danaa la yokkal vraiment li ma lay fay ku bëgg liggéey nga maa ngi saaka sax déet waay ku bëgg liggéey nga vraiment ñu tàmbali liggéey bi ba baal ma nag bàyyi naa ko yàgg dégg ah déet waay déet ah mais kon baax na yéen a fi ñëw dellu ci liggéey rek yéen a fi ñëwoon ah